xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ardo Gningue di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba député bii di Guy Marius Sagna génnee daal di évoqué ay dysfonctionnement yu daal di am biir assemblée nationale daal di wax que ne foofu ba tey dañuy daal di joxe ay suukaru koor di joxe ay biir maaka di joxe ay avance tabaski waaye tamit daal di wax que ne amul sax akub concertation ci oto yi nga xam ne moom la kookee di El Malick Ndiaye na ma daal di jëndal député yi ginnaaw ba kookee di Guy Marius Sagna yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Ardo Gningue yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Ardo Gningue ne lu ko jaaxal ci kàddu yi nga xam ne moom la kookee di Guy Marius Sagna yëkkati woon moom mooy taxawaay bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale daal di amal jëmale ko si li ni mel ne kii di El Malick Ndiaye lu ko waroon moom mooy mu daal di génn daal di leeral sénégalais yi jëmale ko ci scandale yooyu yëpp nga xam ne dañ koy daal di tudd te muy am biir assemblée nationale ne kookee di El Malick Ndiaye ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi balaa sax akub scandale di am ci réewu Sénégal da doon daal di àddu ngir daal di fexe akub scandale daal di am ne sëgëm nag actuellement daal di nañ koy tabb mu daal di nekk deuxième personnalité de l'État daal di nekk ki nga xam ne bu fekkoon ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla tere mënatut a nekk président wala mu daal di fiy jóge moom moo koy daal di remplacer ne kookee warta xaar nit ñi daal di koy wax mu génn daal di àddu jëmale ko ci scandale bi nga xam ne moom mooy am foofee ca assemblée nationale ne El Malick Ndiaye ne daal di génn daal di leeral lanterne sénégalais yi jëmale ko ci li nga xam ne kii di Guy Marius Sagna di akub député bi nga xam ne ñoom ñoo daal di bokk même groupe parlementaire moom moo ko daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmam te ne li ni mel ay accusation yu grave la si nga xam ne bu fekkee ne loolee dëgg la kookee di El Malick Ndiaye dañ ko war a daal di jëlee ci bopp assemblée nationale bi nga xam ne moom la daal di nekk actuellement ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.